tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. A'uuzu billaahi min mayli xayri ridaar wa min suruuri ammaa sunnaa fulilaar. sunu waxtaanu tey mu ngi jëm ci leeral diggante roy ak toppandoo. nit ñu bari dañuy jaawale roy ak toppandoo te ñaar yi bokkuñu. roy mooy gis nit di def dara nga laaj na mu koy defe jéem a topp ci ay tànkam ba mën a def la muy def wala boo ko mënula jot itam nga jege ko. yàlla na lañuy roy doon lu baax. ci misaal nga gis ab tabaxkat maanaam maçon li muy liggéey neex la set lool rafet lool nga jege maçon ba jàng ca moom ba mën a def la muy def ba mu jur njariñ ci yow. toppandoo nag mën naa baax waaye lor ji mooy ëpp léeg-léeg. toppandoo mooy nga gis nit di def dara jéemoo xam fa mu jaar ba man ko nga jékki-jékki rekk bëgg def ni moom. ci misaal gis nit di féey xereñ ci lool nga xool sa bopp gis ni yàgg moom yéen a tolloo taxawaay ak ay yoxo nga jékki-jékki dugg ci ndox mi te mënoo féey. lor mën na caa juddoo mën na la caa fekk maanaam nga mujj lab suñ la dimbaliwul. sunu jamono jii nag toppandoo moo fi ëpp doole roy ndax nit ñi amatuñu muñ walla ñu mën a dékku coono bi roy laaj. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. alhamdulillahi karim zilminan ala istiqaali bi furudin wa sunan. alhamdulillahi karim zilminan ala istiqaali bi furudin wa sunan.